إلا الله والصلاة لا إله إلا الله لا إله إلا الله مصطفى لا إله إلا الله لا إله إلا الله مصطفى لا إله إلا الله لا إله إلا الله جريف سيدي توبا جريف سيدي توبا جريف سيدي توبا إتو أبو مروم إتو أبو مروم سي غوريا دونغ موف من موف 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 من غوريا دونغ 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 تاي كوت في نون تاي سي بن فان ها نغا ساليت وا سيربي نغا جي بو نيي في بات في دون فك فك فان فك فان اك نيات 13 جور لا في ديف داتا نيوبو كو مو دم دم دكار مو يون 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 جيجي يون جيجي ني ديك بو تو غاي بياك ما ني نيو يون جيجي ديك فيرك سي بي واجالي dem dakar le 18 la fi joge dem dakar daf ñet fan le matin ñu dal dem lañu top seen ginaaw dem geej dafa nek bërepp bi nga xane bi bërepp bu keman la goriale ndaxé bismillah naka buñu nek fi ba legi danaka ñoo bëgg yag jall ñoo bëgg yag waye da nga ñu gis nañ fu nek bo togal fi ay jun rek nga xam ku Seydou Touba deug deug nga xam Seydou Touba du nit Seydou Touba ci ci tan yalla xam ke mon ko fay bu yalla ñal tass barkem rek ñal tass barkem mag gi ñuy def mu nango fay ñi ñep kep xam magal sing yalla fa ca jox wa mon procès bien hein procès bi après procès bi ñu koy wacce fi amon la ay marabu yi xamni ñepp da lay yobul fa ci gannaaw hmm ñoo ñepp lañ neewon des marabu wa mu dong la ñu indi ci jël ko fi su ko tax mom mom tax bañon 5 septembre lo won ici bureau gouverneur bi ci kaw wala adjoint gouverneur bi tay nek bureau bureau nek tay mo xamni fofu dina pour mu dugg fa sax day xawa jafé fala fala procès amon le 5 septembre après nga wacce indi ko fi mu neuf ci barab fi mo kessé dem def mu nek nek pendant 3 jours ñi xamné mom rek mo fi nekkon yeneen ñu yobul fa la ci gannaaw wa procès bi dafa nek procès bi xamné bi dafa kém tané dafa kém tané ndaxte do nek ak yow manam nga nek ak ay jamono yu xolé yow tay nasaran ni melon bu ma sang sa tuab yi da ngay daw hmm mom mu ñew ci digu nasaran yi bañ ni yalla rek mo fi nek yalla kenn la kon nga xamni koku bur yalla deug la moy deug la natu ko de daraka ça fait des années que je suis là avec mon frère Oumou Fall nous vivons cette place c'est ici que le cheikh a fait un jour après son procès avec le gouverneur qui était là il a fait ici 13 jours avant d'être déporté à Dakar le 18 c'est pendant 3 jours après il est parti en mer c'est ça illallah mustafa la ilaha illallah la ilaha illallah مصطفى لا إله إلا الله لا إله إلا الله مصطفى لا إله إلا الله لا إله إلا الله